dal wayana amar lañ bëgg ah soti len pétrole kay jaxal len dëd way bu doon wa apr ku ci nek ya nga goor ñom ñëp gënë nañ di tiré yegg nañ gal gu bari vitesse ba la ko wax dé yana amar waaw waaw motax très say ak ñima andal di wa cosier bu cosier waaw nénañu ñom dañoo fasiyene wu la bank seenu loxo xel sa xalaat ñom dé mukk ci kërru aduna defante mukk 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 ñom ñay wa fipu waaw kay way nénañ même place place de l'obélisque même jour le 7 même heure 16h 17h fa lañu koy mayé kan ñom wa ko waaw waaw jakarlo ko wa mi lool nak nan lay dem ah lool nan lay dem ñom ñañu am une autorisation ah bo ma jaxal ko ci ya xam bay Mustapha jaxa tek Zator Mbaye bo amina ñom mom fi ni ñi ngi melni koy daanu ay gangiri wa ay gangiri ay yassi ñi ngi day day seen yaram yi fi nek defante ge ngi melni tulen yeengal lu yeengal lu nek la ke yeengal ke way yaara ma de len yeengal mais fou malade lim lay wax rek journal bi tribune neena gaay dafa melni li daana lon abdoulaye wade gaay bayiwun ci xel day xey waaw non non bayiwun ci xel quoi jeliwun ci ben leçon aha ku wax ñu tontu la deja ku critiquer president bi tay nga de defante waaw te fou malade neena moko fi digge won mais dafa ko nak bo beugé deug deug Mustapha Cissé lo ma doon wax sax tay dafa wañ ñeneen ñe jël réew mi quotidien nañu fin de grâce lañu né fumu nek waaw maki boudé gaay dañ ko doon may ak waaw baay len président mu liggéey day doga ñew ñang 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 patiti patata lolu passé nañ ko lé fumu nek ni jamono ñaxtu gi lañu né ku def juroomi at lolu def lon ci juroomi at nokoy defé ci atagenwal wala ah mo jara laaj kay way lolu la dé lolu la dé lolu la dé vox populi ñew ak ñin nak ci élection député monsieur la maire manœuvre yu doy war le politicien nekké fi fumu nek ni lu leer la la wax ku nekk sa stratégie état majori djub nañ kan lay andal gaangi melni tulek malé ndaysan coalition yi gaay yaangi dugulante opération de chaîne yena bokk doctrine nak bokko len yeb gaay dal ñi nga xol ñan lañ mëna andal tractation yi waaw kay way gaña nga ca dé waaw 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 gaña nga ca dé de nga lolo gaña nga ca dé gaña nga ca enquête yene ka ñew ak ñun ci leneen lo xamni gaña nga ca moy caisse d'avance abalé gaaya nga ci caisse d'avance nguur gi kay fi nek ni bo beugé dégg deug rek monsieur le maire dougal khalifa sall ni rubba lañu nax fu mu nek ni gawma ni ñew fi leen di dé ah man mi doon yaakaar ne dina ñew tapi rouge ah yalla nak lu ne mën nako dé waye ñi di ni ñu taxawé ni dañuy top action bu mu seuss yé ñi dañ ko nara top bu mu seuss ngir mëna dougal bit bi fu mu nek ni kon fofu lañ toll gol japp bal bi taxul neuf arrière malako attaquer rek monsieur salsali malako parce que maître babou keur cissé di avocat wu ngol néna satch alalu askan mi détournement daf ci am mom non la gis ah oui té luñu jël nak rembourser rek alalu askan wi rembourser dégat ko par ga tollu na ci 1 milliard ak juroom ñet até bor fay lool la wax waye xam nga bo jëlé 1 milliard 800 bour du la topé 1 milliard 800 dé la da ci ték ah da fay am ay ndamb di nek mi yegg 2 milliards buñ la tégg buñ la tégué kasso djoum yéne bu la nexé bo gëné bo gëné laj ndam waaw kay way goor way man na nek bo goor way libération ñew ak ñin ci fess man bi monsieur le maire bawul waaw rapportu IG bi journal bi dal expliquer nañu dal nan la Macky Sall sauver Abdoulaye Wade ci fess man waaw néna Macky dimbali Abdoulaye Badou waaw waaw dañ ko waxtaan waaw goru Sindjeli waaw ci boru Sindjeli parce que Sindjeli ko yow waaw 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 mais Abdoulaye nak nenañ da jaawlen posam ak posok askan yi ci bobu non da moma jaxal de détournement lañ wax de détournement lañ wax de deni public de ko ko ak walum jar han mané mam de ko ko yé ko ko wo muyu wo ko da ti gokum so yé mam rek de ko lol de nenañ amna 1 milliard commission présidentielle 1 milliard commission wala wax lolou de 1 milliard mu jaar ci cabinet notaire bi di Patricia Lek Diop ya non degu turum wala ko wax de ngi dem ci Cheikh Amar bu Gabon du Cheikh Amar bi de Cheikh Amar bu Gabon bu Gabon wa moy ciowal ya leer waaw nay leer am do beugul le ndem de nga lolou 1 milliard commission lolou mom 6 milliard 400 la Cheikh Amar Gabon 6 milliard 400 ala wax lolou de ak ben do bo xamni 1 milliard Gabon leg lolou dañ ko waxtane han lolou yeb ko dañ ko waxtane moma jaxal xana moy dossier yi te waye ni ki de 1 milliard 800 la ah waye ken tegaluko ki de tonch tonch tegu amina dossier yi president tonch xana am sa la neena ko mos han o sa neena ko mos ci
1 milliard 800 ak 6 milliards dama outé na dé ah ah 1 milliard dama wax 6 milliards ah yalla baxna ah yalla baxna wa le quotidien ñew ak ñin ci cour suprême yabou selim ciow li lim doon bari yëm ci tollu wa dé nguur ga gagné fu mu nekk ni ah ma la wax li dé kon tek na fa ñum ko té mané ñké batta nañu wajuri président Macky Sall ci le soleil mi ngi té ñu mu xam di ay fas parté mi fas la di deug kon dem dafa demone fa la ci fas min na fas na rugo waaw gisoko ak ñaari fasam min na fas na rugo ak ak téngado wa mom la tek ci bobba dé président kay fimni ni xolal lu mu xam tek na fa dé ak xam fas de ko sérére le dé min xamine nak de ko polio wa xam mom nak dafa nek ci digënté ñaari ñaari ki yi ko yi mbokk fi mbokk wa fi mbokk fouta ak fatik wa ñaari f yi ngay ay nak lañ xam ni ay fas fouta fatik fo carré wa fo carré la cross of life ñaari mala yi gëna am solo wa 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 mo no de ñu no de fas ak nak wa fas ak nak wa wa ak bëgg f mbam nak fouta ak fatik mbam nak bu ci raxone ni fagne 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 day ëpp mbam bu ma xati non ma kelimi daw mbam arrangé mbam da yex ah wa wa deug nak fouta fatik fay fay fagne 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 ñetti fay ñom effet de bari de fay fouta fatik akane fay akane fay ban fagne fagne legi mak kan la ko sante fay ku sante fay yo amina kan neena madame muni madame fay de la madame fay nga nan la f ko premier dame la amina nak e kon mak la fi f legi yak madame fay ba ci amina atik 80 bang fi de fouta dalem ya atik manem denku ñuko de fay bi ram bend wa ga president lañ denk boy critique ngi critique ko amina attention de monsieur la wax la mom may cede ah yay cede de mako mu waxal marem ni buñ ko waxon ci kaw nit ñi genn ci mom de tax na genn jaay di maliko eh no defo dal da lay ton rek le soleil bo le soleil fu mu la genn mom ci téngade deug waaw ci téngal en tout cas président dal dig na napakati dal ne len dal insha allah rabbi nap gi dal xamna dal dina fi gëna ñagn yalla baax sa mbokk le buy wa sa mbokk le buy l'observateur ñew ak ñin ci jangoro roño ji insuffisance rénale mais monsieur le maire journal bi lim bindi tay kenn mësta gis ni manam badu dekk bi dal fébar fi ndekete gassa sa bop bamne de la fébar égal dé djuni ak djuroomi témèr ci ño xamni jangor yi mo len dal ñu bess témèr bo jël ben wala ñaar 1 wala 2% ño ci djalisé laj nañu dess ñam ñu def ñu dess ñu def fatou ñak djalis fatou nga deug dé wallahi fébar dafa am lay moyen ah dama metti box peuple ñew ak ñin ci open press bi zos dembalé won dembalé barki dem cité dem cité néna lu mako ton day dox ci kaw zos ba nupi djubandiko da ko dor zos dana ndakoy fajj waaw kay mom mu ne ko dina dox ci kawam dor ko li ci karam luma dan deug gis nga ko ni suñu lamb fofu lañ waxe ñoon suñu lamb waaw gis nga ko ñaari mari ya jakarlo suta dedet wala ki am na moy wedi cité néna mom paré na lepp nopi na le 4 rek lay xaar badu terminé essor bambay bax sa ah lol day la wax ñun tamit day paré nañ lepp ñun bes yow ñu paré day tay ah ñu dañu paré ñun kay paré nañ lepp de man kay boy ñaami ci dugg rek de gisoko dembu fa lay yendu len mu ne lan lol do nga ma jaxal mo men ci la bok ah ba nga mom mo len mo representer on dembu fe celebrity fo lo way manul neex man kay xoy rek la jay la mo jaxal de mbeuri de buñ ci raxé ñeema pop di sango waw eno ay ki mom dembu ba legi sama adducteur yi dafa melni lu xaw ak ki xolal dama lolou leer na mané def la yow nopi lek nopi lek amina luñu la des baray nañ def la de des baray nañ des bi tay mom dafa xaw metti mom ndax ben wajjo xamné né osé foray ñoko ray ci seen dañ ko door bam faat osé foray ah ay mbokam de lolou lañ wax osé foray nañ tontu ñom ñoo wara ar gantax ah en tout cas day door nañ ko bam faatu de deena de après ñu jël ko daw ak mom jël neew yu mbokam yi kay gisagu neew bi ba legi nañ dal ko xamni dal gis na ni tekko ñu ne mu ne len du fi ñu jël lenu len li jël koku nak moko wax ay mbokam nak ta tes mom tay na def bu yam ni rek waaw doyna war dal bon
bon teni wa bo teni wa wa nga jox dig dajja gaay ci du lundi inshallah rabbi 4-5 waaw ba tay bax tay lay tambal rek tay lañ koy tambali woutale dañ koy tek wa bay sat dimanche après mardi